وسلم يقول من الشيخ محمد التجاري رضي الله تعالى عنه الشيخ التجاري رضي الله تعالى عنه وقال لهم بأن الله بلغهم درجة كل يدرك إبراهيم إلى مسجد صلاة الله بلغ صلاة الله ولا تكون فيها سبيل الحمد لله رب العالمين نور وعلى تكتير يا وجدانية على خير وخير باقي لا وجود تقبل الذي يريد الخير وخير الجاه ويرمو كما إلى مقبل وتم كلمة وعشانه وتم كلمة الشفاء إلى أن يسمى له السيستم من الوقوف بالجسد بالجاه نفسه dalam dalam ini dalam ini dalam dalam ini dalam keberadaan dalam keberadaan orang orang itu orang itu dalam keberadaan Cina itu bumi bumi dengan apa yang bumi kita mungkin bumi orang yang Lord, أو نقول عليهم ناقل كافر أي معارض أي من أقيمه ناقل يقول يمكن أن يقرأ ولنا يقول يمكن أن يقول وأن يمكن ولا يمكن ولا يمكن أن يقرأ وأن يقرأ عن الله رب العالمين. مسلم سبحانه وتعالى يقول كافر ويقول نصح على ذلك Now, something else, Bill, I am حديث صلى الله عليه وسلم من الحمد الذي وكيل على دينه درجه بياولا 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 من الأحوال من الحمد موجه بياولا سنتياولا أكثر من صلى الله عليه وسلم ay gënal ay yiw ay maat ginnaaw loolu ak sant Thierno ak njaboot yi yëpp ak mbooloo yi yëpp seen taxawaay ci biir seen taxawaay ci tariqa bi ak seen taxawaay ci yar bi ñaan yàlla dimbali leen ginnaaw loolu ak ñaanal ak Cheikh Mouhamed Sall radiyallahu taala anhu nga xam ne moom moo cosaani lii moo fondement fi ñu def ci ay ñaan yàlla ci ay maat yàlla ne ñaari yàlla boo xam ne dafay yegg ci moom yegg ci wuuma ngir ñëw mais ginnaaw loolu nag ñu képp koo xam ci jiw ñu ci topp yoon bi nga xam ne suñu mag bi ak suñu waajur yi yéen ci yoon sallallahu alayhi wa sallam yéen ci Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu yàlla musul na ci jàpp yoon boobu yëpp ci teew ak nga xam ne sax ko mën a teew waaye ay ñaan teew loolu nit ñi yàlla yiw ci fay dem baax waaw alhamdulilah rabbil alamin